Ndakaaru Khalifa Sall moo ko gagné ñoom nag lu ñu nam ma def mooy sàcc ndamu askanu Ndakaaru duñ ko nangu fu dëkk bi tollu tey xeex bi du xeexu politicien wax ji du waxu politicien xeex bi ak wax ci ak doxalin bi ak taxawaay ji askan bi moo ko moom parce que tey jël meeru Ndakaaru rab ko ci kaso bi ci jaay doole doyu la nga ne da ngay jëm a wër ndomb askanu Ndakaaru dama ne pesu kanam borom a koy fajal boppam moo tax tey ci ngoon juróom benn waxtu ñu ngi ñaax képp ku dëkk Ndakaaru te nga jàpp ni sa ndam la ñu bëgg a sàcc na nga mobiliser wu nga ñëw ànd ak ñun ci Médina ñu feetu suñu ndam bu ci tegu nag dëkk bi ñoo ko moom n'est-ce pas ñu ñëpp ko moom waaw dinañ xool nag ñoom fu ñuy proclamer ak résultat ak fan la ñuy dugg Assemblée nationale parce que dañ ko dul nangu mënuñu nangu gagné Ndakaaru Parcelles Assainies yéen ñëpp ay journaliste ngeen démb ba presque 2 heures du matin amul kenn ci yéen ku ngeen xam ne ni teg ngeen seen bët ci procès-verbaux Parcelles Assainies lu tax yéen ngeen gis procès-verbaux communes yëpp Médina Mermoz Sacré-Cœur Grand Yoff Parcelles Assainies ëppul mbooloo Grand Yoff pourtant 9 heures ci guddi Grand Yoff féete woon na boor Parcelles Assainies amul benn procès-verbaux bu ñu affiché ci buntu yi ñu dem indi ay procès-verbaux fictifs remplir lu leen neex ànd ci nag ak complicité administration mooy waa DAF mooy waa Sénat ànd ak complicité sous-préfet yi ak préfet yi ak gouverneur yi ànd tamit ak saay-saay yu ngeen xam ne ni yenn kilifa yi nga xam ne ni dañu am ay organes de presse moo xam ay télé ak ay rajo dañ ci dugal seen loxo te loolu dafa ñaaw sax c'est la profession de journalisme journaliste du homme d'affaires journaliste du dóorkatu marteau journaliste pouvoir la kon képp ku nga xam ne ni yàlla baaxee na la nga am télé wala nga am rajo wala nga am journal da nga doon xam ne ni que yow da nga am doole Sénégal mel ni ku am parti politique kon nag da ngay sàmba loolu te bañ toog di ne da ngay wër ndomb askanu Sénégal parce que loolu jekkul moo tax ñu ne lii duñ ci ànd tey duñ ci ànd ëllëg